liggéey yombul boo ko amee na la mooy bu dëgër waaye bul xaati góor na jaaka ayamul dama kumba baal seede Daman ko liggéey yombul waaw ay kataro di nga ah masha Allah yaa ngi fomp waaw maa ngi fomp Mass ndekki na ah déedéet defal ko ma ko nag léegi yow grave continuer ma defal ko benn dose bu ndaw ah ma defal ko doon bu ndaw waaye kaay léegi lii waay léegi yombul góor na jaaka ayamul dama kumba baal seede liggéey yombul Miriam. waaw maman. yaa ne ci wàññi. ah non dama laaj kii mu ne ma Mass ndekkee bi. alors xam nga ko benn dose bu ndaw rek. ba tey. dool man ko. yaay booy. noo def. sant bu baax. ah macha allah lii moom dana ma neex. yaay daa bëgg lu baax. mu goro sama xarit. loolu foor. ah ma yóbbul ko dégg nga yow fomp la. ah yaa ngi yóbbul ma. waaw. dana ma neex. sama patron de comme jàkkee xoolal na fi doxee. Mass moo liggéey nday waaye gontul. Mass ndayam liggéey na waaye gontul. Mass gontul. liggéey yombul. Mass. Bien. ça va. Ça va, merci. yaa ngi féexlu. Ah, merci. ma laajte ñu ne ndekkee boobu ne xam nga préparé benn dose. Merci beaucoup. Rien. Ça va très bien. Oui, bien sûr. T'es sûr? waaw yow ko jëm ni. dama benn rendez-vous bon assuré léegi. rendez-vous xanaa xamoo ko woon. non dañ ma improvisé wax ma ko. moom laa bëgg dox léegi ñëwaat. waaw ça fait l'occasion nga yóbbaale ma castor ma dugg légume. d'accord. madame. oui. Aliou Magnès. moom xëy na dem na si suba. ah bon. waaw. ok. non mënoo ko te commandé encore. ah non loolu dañ ko war a bàyyi non c'est pas gentil du tout non man loolu fii laa ko gisee quoi soo ñëwee on te donne un rendez-vous nga préparé ñu décommandé quoi loolu nekkul ci xol aussi waaw d'accord waaw ok d'accord waaw kon maa ngi xaaral sa appel c'est bon. waaw lan la lu xewati. mais comme seen dëkk bi mu ngi nii rek. jox rendez-vous nit pareegul sax wala muy waajal ok nañ ko bàyyiwaat. loolu daal yëf sénégalais la rek waaw ça fait l'occasion sax nga accompagner ma marché ma nduggi ñu doxantuwaale. ah waaw. ak embouteillage yu bari yëpp jëkkal ma ko ma jox la paas taxi nga dem nga may ma noppalu yow seet nga bi ma ñëwee ba léegi maa ngi daw. taxi lay jël. jàpp ci rek. waaw baax. copain. Segal film. Qu'est-ce qu'on va faire? Ah, bi ko sama way américain ci bi. Léegi yow looy wax si ñoom di waaye. Mana on naay discussion you naay zen ba fun la fekk yaa ngi ci léegi yaa ngi ci table yi. xanaa déggu sama wuy américain bi muy duggaale. oui loolu waaw on naay discussion you naay seen baay. lan la wax. seen baay. loolu la wax loolu. c'est ça anglais la ak olof. ah
moo tax quoi. waaw seen baay bi la mooy olof bi hundu naayin bi mooy américain. doo daal. mais ci loolu. nice. dina si jàmm. waaw cool de. ana sa yaay. mais dafa bougé. ah. waaw. xanaa daa seeti ji madame Guèye. bi mu dem daal waxuma dara. kii madame Guèye. xamoo fu kër tantam bi. xaw ma ko nag de. franchement. man dama ko koy bëgg a laaj dinañ bu ñu nekkee bureau affaire yooyu xam naa ni su ma ko laajee sax dina ma ko wax waaye daa ma kersa bu dox sama diggante ak madame Guèye moo tax mënu ma koo laaj te yow yaay sama xarit ma ne naa ñëw laaj la ko xëy na yow di nga ko xam. loolu mën na nekk. dox ko man koy ah. ça c'est mon bébé. On a mon... Comment tu vas? Ça va? yaa ngi cool. Et toi, le best? Salaamaaleykum. waaleykum salaam. ça va na nga def. yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah. enchanté. Pareillement. enchanté. boo gisee ma naan la enchanté. man bu ma dee ensamaraay. ay merci man damaa bëgg ans. xoolal lii façon ans. lii lan la. te yow xam nga ne say ans pantou. say ans dafa niveauté. te mag mën na cee toog nga dem ak moom. loolooy ans. ah bon ami. bu ñu nee ans. ah voilà. maa ngi woon ci ans yi dama ko doon décortiquer. yow mii. sama xarit ngay nekk. waaw bu ma ree nag bu ma ah ma ree la. bu ko def seen temps balaa ba ca ruq ba. moom lañ tuddee ka ca ruq ba. góor ñi dee ñëpp mais dina ma rey. ah ree na cum. Le best? oui mon ami. li nga ma expliqué sànq nag. ok xoolal maintenant dañuy commencé ah bagage yaa ngi foofu ma dem te commencé na mu jóg te tant que sama mère ñëw. xam naa ne ko la. waaw waaw enchanté. waaw jërëjëf. El Blanco bébé en su casa di Madira. ah. kii kan la. sama show la. show. show yi lan kii nu mu tudd. Zazana. Zaza. yow est-ce que xam nga ni Zazana moo la nar a naan ba nga set wecc ba doo dee de seet dara. yow da ngaa dof Ismaïla gis nga ni nga toll yow taxaw nga ci seet di ko nit yow sa bopp yow ci kaw ba ci suuf is moo doon nit. waaw. commencé su la neex. man nag maa ngi ñëw dem conseil ay nekk fii maa ngi ñëw dem mais maa ngi ñëwaat léegi yow rek leen ma affaire boobu. yow laa yema ci loolu rek ma seera. ah waaw. ba doo génn. yow Mass loo wax Médiane. yàlla Ahmed yaa. Mass yaa soxot yaa bon yaa iññati Mass man ngay iñaane Mass man sa ndey yow nga war a teral sa ndey nga gis ku koy teral nga koy doxale nii amoo loo wax yow tànk watoo sa lii sa dara du raisonné Mass danga bon soxor ànd ak bone bokk bone tegu ci yoon biy dem. non danga sonn sax. non c'est bon là. ñu bëgg a dee wër ko Mass moo dul nit ci boppam Mass war na tontu lii. non doy na. bi mu la waxee loolu xam nga loo ko waroon nag qu'importe. non. mu ngi mel ni da nga ne ko ubbi naa la porte bi qu'importe. femme. man maa dul rabaisseeti sama bopp. Kumbay bañ Samberos. moo tax nag. jonga ma nga sax jonga ma du topp nit rek nit ka naan ko du bàyyi ma da nga sonn. lan mooy rabaisser. non rabaisser ça veut dire duma wàññi sama bopp di tuutil sama bopp. di multiplier sa bopp par zéro. voilà. jamais assez bu ko def. bu ko def bu la dara jaral rabaisser sa bopp parce que moom rabaisser wul boppam sama yaay rabaisser wul boppam man rabaisser wu ma sama bopp bu rabaisser sa bopp. moo taxit. na rabaisser ma dem waaw ma ma bàyyi la nga dem. bàyyi ma dem ma dellu fi ma jógee. nga mel ñetti fan. mi leen yow ak fi mu toll nii mënoo dem toogal ba xew mu passé bu xew mu passé moom changé wul demal du ma la téye du ma la téye mais mënuma xew fii ñu ne dem nga ñi ñëw ci xew mi neen anamu dañuy xam ni góor a la rejeté sa gàcce la danaan Mass da koo rejeté mu gett waaw li ñu fi war a def lépp wax ko ba ñëpp dégg ko. waaw lu ci nekk.
Nah def maa ngi fi. yow noo tudd. Zevena. Hein? Zevena. ñaata at nga am. 29 ans. 29 ans. Ismaël mi sa lan la. ah bébé la. bébé. Ismaël. Ismaël kii sa lan la. sama boy. waaw kii kay du sa booy kii sa grand la waaw kii sa grand la mën a nekk baax na tegal bale bi toogal xam nga man Ismaïla maa ko wax ne ko indil ma sa gel nga présenté ma ko yoo ko koy wax loolu yépp ay fola woon waaye du dara ndax man kii laa la doon wax naa la ko indil pour mu jàppale la ci kër gi. yow li ma la ban jàppale Ismaïla man damaa sonn xoolal ni ma mel man ma attan naa liggéey bi fóot ak paase bale man mën naa sax di togg ak yàq loolu yëpp mën naa ko si Ismaïla mosoo maa dégg ma wax yooyu mosuma koo wax. waaye léegi man dama laa yërëm de. xam nga lan nga ma war a yërëme yii façon ngay dugg yooyu nga ma war a yërëme waaye bu dee mbiru kër gi waroo ma cee yërëm du yoon Ismaïla waaw ne yow foo dëkk sax. Ville. fan ci biir. boo ko place de l'indépendance. yow ko dangaa indépendance yow bilaay dangaa indépendance ah fàttali ma sax nga ne ñaata at nga amati. 29 ans. waaye kii 15 ans la am. loolu du ci dara mère. nga ni. mani. loolu du ci dara. dañoo bëggante. yow dangaa bëgg kii. bu baax. macha allah. bi nga ñëw loo duggoon. taxi. ñaata nga fay. 5000. nga xaar ma ñëw. à boire la lay indi. am paase waat ko sa paase ni noonu xam naa ne sax man dinaa la woo ndax man danga maa neex. waaw dama laa sopp trop te xam naa ne xale bu baax nga ah waaw léegi nag dangay jóg rek xoola nga dem ñibbi. waaw amul benn problème. oui. après ñu déggoo ah. d'accord. baal ma tuuti baal ma. yaa moom fan ngeen xamante. yaay soirée lañ xamante. ban soirée. sama benn copain mu ko organisé woon. fan la ko organisé woon. cité Mixa. fan mooy cité Mixa. ay benn cité bu cool la. ah waaw baax na gis nga léegi xoolal man dinaa la woo téléphone. baax na waaw. bébé. oui après nañ ñu déggoo ah. déedéet doo déggoo moom de. baal ma yaa moom ñaata yoon ngeen kii ñaata yoon ngeen gisee. 3 fois. ñetti yoon. fan. sama néeg. oh. dara da cee ne. waaw baax na gis nga léegi xoolal man dinaa la woo téléphone jarul sax ngay ñëw amul problème. mais dinaa fi ñëwaat. jarul ngay ñëw. mais dinaa fi ñëwaat. xool nga ma. waaw. xool nga ma ci kaw ba ci suuf. waaw xàmmee nga ma. waaw bu baax a baax. dinaa fi ñëwaat. neel waaw. waaw di nga fi ñëwaat. dinaa fi ñëwaat. waaw. bébé. oui. allez bye bye. Ismaïla déglu ma Ismaïla kii nga ne dangaa gisanteeg moom ñetti yoon ah te nee nga ci biir néeg ngeen tasante ah fu nit ñi bëri ay place publique lañ. place ba
fi lu xool yaay taxul ma yaay xaaral def nag xoolal ni nee nga duñ ne réunion. su fekkee seen Fall ngay seet nekkatu fi. yow lan la xanaa balaa nga may wax seen Fall nga bàyyi ma egsi kan mooy seen Fall. mooy ki nga daan seet. ay bu ma fonto waaw seen Fall moo dëgg si kër gi. moom kese yow da ngay indiscipliné ah. lan mooy loolu. grâce. waaw mère ça va. waaw lan la. oh kii dafa indiscipliné waaye. egsi moo sax néew ma dugal naan maay wax seen Fall kuy seen Fall. yow seen Fall moo dëgg si kër gi. yow doo ko ni ñëwoon dugg si biir nga entré ko si salle bi yow réew nga trop ci sa morom la nga di ko la xaxi seen Fall lu sa yoon. grâce egg si biir. taxawal. grâce. amoo benn commandant bu ma doon dimbali mu yóbbul ma ki armée. mais loolu j'en ferai mon affaire dinaa si kontaan loolu parce que kii il faut ñu yar ko. dafa réew. bu ëpp na réew xool bopp bi dagg fii xoos fii kenn xamul loo ñu nii. xamul lu dem école du jàngi. xamul loo te kat lu ne leen wër sama kër gi lu ne nag loo xalaat ak loo xalaat da ko dugal sama kër gi. non lakkal ma la def xale si biir réew xoo ko muy ñoom di. non damay woo procureur léegi xoolal mu boole ma commandant bi nekk fii ci brigade. excellent ci biir laa wax kii. mais foo toll si affaire yi. ah affaire yi kay maa ngi ci. mais bu bëgg yàgg depuis boobu ba léegi yow ak sarax yi nga def yëpp normalement wala lépp xale bi fekk mu toog fii. maa ngi ci de. yow dafa mel sax sëriñ bi ayoo quoi parce que boy bi boobu ba léegi day ñëw fële di balballu ma ngi xale bi ñoo reerandoo ñooy ànd di dem fii dem fa ba léegi nii sax foofu la jógee ko nee na. waxul dëgg day sóob gisul xale bi tey gisul ko ëllëg. yow lay wax nii. waaye maa la ko Cheikh mën a xam li ma la wax dafa dem na ci bureau ba di ko seet xale bi daa ko ni xaj muy jooy te kat barki démb boo njaay dafa dem jël xale bee jël doom ji def ko ci oto bi mu gis leen ñuy daw mu rek xale ba dàq ko muy daw di dàq oto bi. la nga bëgg wax daal booy man lay lay rek. mu yow man mii soo woowee téléphone danaan maa na grand as. loolu xew na fi. maa la ko wax. te ndekete yow nag ñun lépp liñ doon def di def dafa am lu ci ñuul. Sëñ Fall. kuy sëñ nen ndekete moo nekkoon ci kër gi lu ñu gas mu sulli ko. lu ñu gas ñu sulli ko. lu ñu defar tabax mu toj. ba pare déet xaaral. man bi mu ñëwee léegi nii sa doom bi may accueillir dama wax Sëñ Fall ma duggati fii dama wax Sëñ Fall mais sa sëriñ su aayul nee ma aayul rek may gën. waaye dàq naa Sëñ Fall dàq naa ko. yow mu dem fan. dem na seen kër. fu mu dëkk moom. waaye xaw ma pasel xaw ma lu mu doon fépp moo xam daal moo xam dem na da doon indi ay galat di ko suul pour xale pour kii. c'est bizarre daal parce que comportement xale bi envers même man sax je n'ai pas compris daal. waaw gisoo loolu. gisoo loolu. waaw léegi luy pexe. sëriñ bi joxaat na ma loo xam ne dama koy def ci suufu lal bi takk ko ci ba pare mu digalaat ma beneen sarax nee na sarax boobu moo ko defee bal ba tàq. muy lan. mooy jënd xalu menn ma la mu weex daal saam ko juróom-ñaari saam sarax ko mu génn kër gi dara jég lépp dara des si kër gi. menn melo menn. waaw. mère boobu man maa koy def. di xul loolu de. non ma ne man maa koy def parce que benn melo. waaw dafa am lu ci ne. waaw lan. gis nga Sëñ Fall mi la sonal. waaw ñële nag ñoo dàq dóor Sëñ Fall. nga ni. gis nga jur si ndeyam. waaw maanaam benn melo bu ndeyam jur. waaw mu mat sëkk nekk benn melo. waaw amu fa xam nga lu ñu am. dañuy wat. wat la day rax day am ay taches soit ñuul marron wala ñu wat ko boo ñëwee doo ko xam yow da ngay gis mu weex taal ñu sang ko ba mu weex nag nga defar yaatu ne fekk yóbbu woo benn melo. ñun garaaw nañu ah. weesu nañ garaaw ñoo dàq ay dóorkat lañu. moo tax may ne nag man may dem. waaw waaye sëriñ bi ci boppam moo ne kii jëndi xar mi day am nu mu mel waaw looloo si jaaxal kon yow mënoo koo jënd yónnee ma xaalis bi rek. man nan laa mel. waaw yow dafa ne mu nu mu mel aywa xaayal ko dégg séeréer da ngay am dégg nag xanaa gisoo ni ma ko defee. ah waaw. léegi ñaata la. xar mel ko yow loolu yàgg nga koo xam njëg mi. mère ñaata la. doo ma jox ñaar fukki junni. ñaar fukki junni mais yow ak li ma la jox yëpp fii mais et puis yow li ma jaaxal mooy si bële passé sarax bi am benn melo bokkoon na si. xoolal loolu dafa di benn melo bi ma waxoon da ngay jël lox wexdum ndeyjoor bi saraxe ko. loolu façon bi nga koy saraxee la mais dama ni benn melo mi ngi ci biir sarax bi
jëndoon nañ ko ba pare bokkul ak ni maanaam façon bi nga koy defee waxuma loolu. amoon na ci biir wante boobu noonu menn melo bi benn wet yi mooy ngay saraxe beneen bi des ci kër gi bii nag nee na dara jég lépp na génn di gox bi. amul solo rek dinaa la ko yónnee. ah dinaa la ko yónnee. waaw mais nag waaw danaa ñëw toog xool. si fii. waaw ci fi ñu koy tojee. fi ñu koy tojee. jaral na parce que mun nga jum kay. jaral na la. ah oui. xale bi lu mu ma jaralul amul. xoolal jaral na ma ko. naa ci tax rëpp. Ah ouais, donc on a voir. J'espère. Voilà, heureusement. D'accord. Aleykum salaam. Ça va Mass. Ça va lay noo def. ça va nga def. ana madame Guèye. Ça va mu ngi si biir. salaamaaleykum. Waaleykum salaam. grand ma. Ça va. waaw maa lay ziar. Ça va ça va. ça va alhamdulilah. Merci. ngeen def ak noonu. Ça va waay. maa lépp jàmm rek. waaw ñu ngi sant yàlla bu ah baax. alhamdulilah. grand match bi commencé gul. man xamoon ne match am na tey sax. préparation am na match bi am na match bu neex sax. ah ouais. si. xam naa temps yii su ma xel moo nekkul ci football. ok ok. ana madame Guèye. Je sais pas xooluma sax danga mu ngi. lii yëpp waxoon naa la ko. ci lan kii daf fi am doom te bu dul dara sax benn bés sax sëy ngeen ko yow tam na rafet rek loolu moo gën. lan la fiy jaabante va et vient am ñii laa bëgg mu dagg. doy na ma ne la bu dul yow tamit doom jee tax foog mu jaabante. ok baax na pour loolu j'ai bien réfléchi. léegi chaque week-end dinaa ko yóbbul maa Anta jarul mu fiy teg tànkam comme ça man ma mën a noppalu ndax damaa sonn. àdduna amul solo wax naa la ko rafetalal rek nit kenn du ko def nii kenn du ko toroxal wax naa la bu dee benn fan sax sëy ngeen ko na lépp rafet rek. mais grand. mais tàngaay xanaa sonal la. tàngaay. Kaolack laa dëkk man nu ma yëg tàngaay. Manta daa bëri affaire de ba sonal la ci kër gi rek. grand. kay Manta la sonal la. non man booy j'adore les enfants. oui oui. amul problème bu nga xam. c'est bien. ça va. maa ngi dugg waay ah. match bi nag. lu muy def nii. mooy tëdd. lu xew waa ana Mass. Mass mu ngi ci salle bi toog. mais booy bi commencé à nous coûter des bonbons booy bi. waaye lan moo bàyyi noonu. yaa ma ko bàyyi kay. oui parfois nit da ngay soxla sa bopp mais boobu chaque jour mu ngi ci biir kër gi man parfois j'aime d'être seul. waaye li nga def rafetul na. ah mais bàyyi foofu yow tamit. moom kay ñaaw na woon noppi.